asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ci waxtu yi nga xam ne ci la ñuy jàpp maanaam ci la ñuy bàyyi lekk ak naan ci waxtu xëdd ak waxtu yi nga xam ne ci la ñuy dog sunu koor incha allahu taala tey ñi ngi war a jàpp 5h46 maanaam juróomi waxtu ci fajar bu tegalee ñeent fukki minutes ak juróom benn ci lañ war a jàpp sunu koor ci lañ war a bàyyi lekk ak naan waaye ñi ngi war a dog 19h22 ci ngoon moom la ñu war a dog incha allahu taala bu ko defee waxtu yooyu nag mi ngi ñeel ñi nga xam ne ñoo dëkke Touba ak li ko wër bu fekkee ne da ngaa féete penku Touba fanweeri kilomètre yu nekk da ngay wàññi benn minute da nga koy jiitoo waa Touba bu fekkee ne da ngay féete Touba sowu nag fanweeri kilomètre yu nekk da ngay dolli benn minute da nga koy dolli ci waa Touba bu fekkee ne da ngay féete Touba wetuk ndeyjoor te mooy wetuk Saalum téeméeri kilomètre yu nekk da ngay dolli benn minute waaye boo féetee itam wetuk gànnaar te mooy wetuk càmmoñ téeméeri kilomètre yu nekk da ngay wàññi benn minute kon loolu yooyu waxtu mi ngi ñeel waa Touba ak li leen wër bu ko defee naafila yi tey yi nag muy guddik juróomeel gi naafila gi wax nañ ne ku ci julli ñeenti raka bu ci nekk mu jàng fatiha ak alam nashrah ak qul huwa allahu ahad ñetti yoon mel na ne ku xaj junniy yoon umra junniy yoon te dees na ko musal ci ak ñàkk te dees na dolli wërsëgam te araf wu ci ne dees na ko ca bindal ñaari malaayika yuy far ay ñaawteefam di bind aw yiwam di ko yëkkatil ay daraja ba bis ba dellu si déwén te bu faatoo itam dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te dees na ko musal ci mettitu dee te fawwu dana am ngërëmul yàlla te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunte àjjana mu di ci xeewu ba kero bis penc kon julli gi tey bari na ay ngëneel lool yàlla na nu yàlla may ñu def ko ni mu ware te suñu boroom nangul ñu ko te nangul leen bi barakatil quraanil karim wassalaamu aleykum wa rahmatullah